ñun Sénégalais yi yeneen réew yi gars yi di dem moom bokk na ci réew yi nga xam ne ni moom dalay may opportunité yi moom dafa bari. ok ci réew mi quoi. waaw dund gi seerul. boo liggéeyee suñu borom mën na laa dimbali. dëgg la. boo liggéeyee suñu borom mën na laa dimbali. te maanaam ñun ñun Sénégalais suñu cadre de vie ci être un immigrant. Argentine opportunité yi ñu mën a jox nga xamante ni bu ñu départ ci kenn du ñu xëyee nu ñu neex la ñuy xëyee nu ñu neex la ñuy wàcce. suñu borom dañuy suturaal ñuy am lu ñuy wàccaale. kenn duñu. nga am lu ñuy yóbbante. kenn duñu bousculade. di ñu puus naan heure tel ngay xëy heure tel ngay wàcc. nekkuñu employé kenn. loolu amul si yeneen réew yi de. déedéet lu leer. amul si yeneen réew yi de. fii da ngay toog mas day nelaw ba 10 heures. mu yenu ay bagages am dem lal jaay ñaari objet wala ñeent juróom yor som boo xamante ni dëgër na. mu wàcc yi soxlaam heure bu ko neex lay añ lu ko neex lay añe heure bu waxtu julli jotee bu ko neexee bàyyi li muy jaay julli. lu leer. bu amee soxla su muy def bu ko neexee lalli bagage am denc ko dem lijjanti ko ñëw tegaat. wala mu bàyyi noonu sax nit ñi gérer ko. jaay di ko xoolal bu ko neexee njaga bu ko neexee suba tey du xëy. dem lalal grand baru di ko gérer bu ngoonee mu wàcc ñëw laal li jël li mu yor. mu jeex tàkk. amul bétim amul beneen réew. amul feneen waxuma la amul feneen. noonu li nga xëy dafa leer. boo xëyee àll bi boo fi xëyee yeneen réew yi da nga ci waawu jàmm ngay xëy ci waawu jàmm ngay wàcc. waawu jàmm ngay xëy ci waawu jàmm ngay wàcc. ak fitna boo xam ne kenn musu ko fitna boo xamante ni maanaam yow sa bopp da ngay ànd ak dépression boo xamante ni parfois léegi nag beneen leneen daf ci am situation de vie yi dañoo bokkul situation économie yi bokkuñu. xalaat yi bokkuñu bëgg-bëgg yi bokkuñu. parce que am na nit ñoo xamante ni tamit ñu ngi ci réew mi suñu borom def na seen am. demewul noonu. ba tax na liggéey bi may wax nii nga xamante ni situation yi moom il faut nga dugg ci parce que sa situation économique il faut moo lay pousser nga dugg ci te bu boobaa maanaam foofu la ñuy gën a sentir comme que nekk fii di lalandoo gaayee ka laleendoo vaut mieux que ñu dem ci. waaw. parce que am na nit ñoo xamante ni mën nañ ay nit la ñoo xam ne mën nañoo nekk ay employé. ok. dafa am ci ay nit ñoo xam mën nañoo nekk ay employé te ci nekk employé ci lañ gën a mën économiquement ci lañ gën a mën a épargner di denc xaalis wala ñuy faj seeni soxla ñooñu yelloon nañ di génn ci yeneen réew yi parce que tamit fu mel ni fi gars yi dem ay Europe ay Angleterre ay Espagne ak ay yii nii liggéey moo fa am liggéey boo xam dañ lay fay. dañuy fay gain bi lay fay par jour la ñuy fay wala par semaine wala par mois. léegi am na ñoo xamante ni sama genre yoo xam dañoo mën a yàq loolu danañu arrangé dañuy dajale xaalis bu weer dee ñu fayeeku xam ni part bi ci famille bi la ñu part bi dañ ci fay seeni soxla. léegi boo fa demee suñ borom dogal ngay fayeeku salaire boo xamante ni moo gën a kawe fuuf li nga doon am fii kooku suñ borom dogal na war nga nekk nit koo xamante ni war nga dem foofu noonu. parce que moodu nekkul leen lu dul maanaam dem wuti koom-koom. koom-koom ak xam-xam moo ñu indi fii de ñu leen indiwuñu fi koom-koom ak xam-xam yokk xam-xam bi yokk koom-koom bi parce que képp koo xamante ni say waxanday bàyyi dafa feesoon Sénégal dëgg la doo fi ñëw naan ak fiy toog di fiy def ay at lu leer ñi ko fi jot a def ñu ci bëree bëri gis ngeen leen gars yi ngi dégg ñu naan ñi boîte nañoo dem nañ toog Sénégal ak mais ñi nga xamante ni ñooy moodu dëgg majorité bu booy xool les 80% mooy ñi nga xamante ni dañoo nekkoon Sénégal doon ay chômeur wala ñu nekk ñoo xamante ni dañ doon liggéey ci bërëb wala ñu yor seen i business yi bopp daanu ñëw moodu si ñoo fi bëri. kon donc kuy moodu moom doon milliardaire Sénégal bëriwul. dëgg la. doonoon milliardaire Sénégal ñëw di moodu bëriwul. non léegi ñi fi moodu mooy ñi nga xamante ni ñun suñuy gaalu bàyyi dañoo vidoon. dañoo bëri maanaam suñuy bàyyi bu ñu yoree tamit lu xostu lañ yor mooy li nga xamante ni kër gi luñ soxla ñu faj ko mais yoruñu lu ñu denc. ñoom amuñu sax la ñu mën a gérer ñoom. waaw faaw ñu génn. léegi donc li ñu fi indi mooy xam-xam ak koom-koom. donc képp koo xamante ni suñu borom dogal na fi nga ko yaakaaree. te mu nekk loo xamante ni dëggantaan njaay loolu moo la yóbbu war nga dox foofu noonu. waaw macha allah mu nekk lu am solo xam naa loolu dañ ciy ñëwaat mais damay wax sama technicien mu dugalal ma numéro téléphone